seytaane bu nit baag bu jënn baag seen i pexe musal ci suñu njaboot musal ci jullit yëpp képp ku nar a solal jullit fitnaal ko wala yàqal wala tiirmal lislaam yal na yàlla jaaxal la bu dootoo ko tal yal na yàlla def jàmm ci sunu kër yi sunu jumaa ji sunu koñ bi sunu réew mi di tax jullit du am jàmm yàlla noonu ci yàlla xiir yal na yàlla saafara jàngoro yi ñi mu tëral yàlla yëkkati leen ñu koy sooxale yàlla sepp ko ci seen yaram ba mu set yal na yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu yéegaleen ci barzax Seydina Mouhamed boole leen ma annabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa xasuna ulaa'ika rafiiqan yal na yàlla defal leen seen bàmmeel yi muy xaarukaayu àjjana ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sàmmali suñu diine ak suñu ngor ak suñu bokk yàlla bu mu xajam àdduna yàlla bu mu xajam alaaxira yal na yàlla dimbali xale yi wutal leen liggéey yu barkeel yal na yàlla dimbali xale yi liggéey barkeel seen liggéey yokk leen ba ñu yëkku waaye yal na yàlla dimbali ñi toll ci njàng yal na yàlla barkeel seenum njàng leen ciy séntu yàlla defal leen ci lu kawe seen jot jàngoro ji yal na ko yàlla teggi lu mu gën a gaawee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci barke ñii woor fan yi yàlla na nga dëkk ci seen koor yooyu yàlla dimbali ñu teggil ñu balaa koor gee jot nga teggil ñu jàngoro ji ba mu set wicc wicc ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ci faatu yal na yàlla yërëm la képp koo xam ne da nga cee feebar yal na ko yàlla saafara képp koo xamante ni dalagu la yàlla na la ci dégg doy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàmmal suñu diin ak suñu gor ak suñu bokk yàlla teg ci siraatal mustaqim ñuy wax ni ñu ngi ci ñetti fan yi nga xamante ni waxoon nañ ni ñetti fan yu baax a woor la muy ayaamul biid di démb ak tey ak suba tey nag ci ngoon mooy bis bi yonent bi doon wax ni iza kanat laylatu nisfi min chaabaan képp koo xam ni fekke nga guddi chaabaan nee na fa qumu laylaha wa suumu shahraha na ngeen góorgóorlu ba maam guddi ga na ngeen ci jaamu yàlla nu ngeen man waaye bëccëg ba na ngeen ko góorgóorlu ba woor ko kon guddi gi tey jii guddi gu baax a jaamu yàlla la guddi gu baax a dundal ci jaamu yàlla yonent bi yàlla tagg nañ juróom yi wassaabiriina wassaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustaghfiriina bil asxaar yàlla nee na taggal ma ñii yow yonent bi neel ñii day gërëm naa leen neen ñii day boo légee du ñu am lu ñu jaaxle as-saabiriin ñu am sago waaw te ñi woor dañu am sago waaw as-saadiqiin ñi dëggu ndeysaan démb moo tax adduna bi am na ñu baax démb damay wax ak sama benn xarit bu ma nekkaloon Maroc ñu wax ndeysaan bu mu tudd benn waay bi mu tuddee waay ji ñuy wax ba ci yàgg ma ne ko kooku day jarul dóor sa doom mu ne ma imam yéenay jàngale ni da ngeen a war a di maandu ci daru jàmbur allahu akbar ma am kersa ci sama bopp allahu akbar ma ni xarit yu mel nii ku ko bari la woon rek dootoo jóg waaw xarit boo xam ne saa boo jóomee du xool ni kii warut a jóom kii mu dala koy wax ci saa si nga defarwaat tuub ma am mbégte ci man ko saa yow xam lu ma la jàppe woon mais yokku naa ko loolu mooy ànd waaw te kooku kuy nit su xam nga fi nekk jëw dafa yomb ni waaw si jamono ji jëw dafa yomb loolu waaw doo koy def te doo ko yëg maanaam ñaari baat rek ngay dugal mu nekk jëw yàlla mën la ci alal ëllëg mais soo amee koo xam ne da lay teel a femm nga dal loolu xéewal la waaw moo tax ma ni ko man xarit yu mel ni yàlla ko bari la waay kon sama làmmiñ du wax jëw lu bari te jëw bokk na li gën a garaaw ndax jëw nee nañ la mooy mel ni lekk sa mbokk mu dee waaw daa mel ni wax du lool moo ko gën a yées yàlla pour mu war la ni bon na ci wala ko ci àdduna ci noonu la ko mën a misaale vraiment loolu muy lu am solo waaw mu ni war yàlla ni ko taggal ma as-saadiqiina ñi dëgg waaw wal qaanitiin
ñi nga xam ne dañu nangoo jaamu yàlla koo xam ni maanaam jox seen bopp yàlla jaamu yàlla koo xam ni da koy def sellal ko ngir yàlla waaw di ci sax nag waaw wal munfiqiin tàggal ma ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir lu kawel kaddu yàlla fépp foo xamante ni gis nañ ni fii maanaam foofu soo defee seen alal yàlla gërëm ko nee na dañ fay def seen alal wal mustaxfirina bil asxaar ak ñi nga xam ni dañuy toog guddi ñëpp tëdd di nelaw ñoom ñuy jug jàpp ba set sol yëre yu set jublu penku di jaamu seen borom di jéggalu seen i bàkkaar yàlla nee na yonente bi taggal ma ñi ndax ñi ëllëg ñooy gaa ñi nga xam ne gërëm naa leen yàlla ci yàlla boole kon bu ko defee muy bis yoo xam muy tey ci guddi muy waxtu woo xam ni juróomi melokaan yooyu yàlla tagg mi ngi ci bis bi ndax boo xëyee woor beneen secret nekk ci biir ñetti fan yi ku ko yàlla may nga war ko mooy démb ak tey ak suba boo ko waree ba pare nga xëy julli tisbaar boo julli tisbaar ci alxames nga wut sa sarax bu baax waaw fi mu nekk ñi ko gën a soxla moom mooy daara yi waaw nga yóbbu ko ci daara ja jox ko ndongo yi nga fas ci sa xol maanaam soxla bi la gën a yitteel wala soxla yi la gën a yitteel te mooy yàlla bokku ci da koy gis kooku secret la waaw ku yàlla may nga woor démb woor tey woor suba boo jullee tisbaar suba nga julli tisbaar bu pare jël ab sarax lu baax lu nit soxla waaw fi mu nekk moom lu nit soxla moom yomb na ku soxla moom yomb na lool kan bañ jamono la nit soxla di gis ku soxla mais jamono bi moom boo demee daar di ko fekk am na nit ñoo xam ne ñu ngi ci koñ bi dañoo waxul kenn dara mais ku leen jox ñu jël te loolu ku xippi tuuti gis ko xam ko waaw yomb na nee nga def loolu ba pare xool li la gën a soxlaal ci àdduna wala li la gën a soxlaal ci àdduna te du mooy yàlla di nga ko gis incha allah yàlla nangu te teg ñu salaamaaleykum wa rahmatullah